alhamdulillahi rabbil alamin bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi alladi la maania lima wahaba wala muctiya lima salaba wa wahaba lana shahru alazim ay shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan salawatuhu wa salaamuhu ala ashrafi alalamin sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi alkiram wa sahabati alidam wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Amma baadu ayyuha almushahiduna alkiram fi télévision sunu label TV nuhayyukum bi tahiyati alislam tahiyatan mubarakatan min indillahi tayyiba wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit yi mbokk yi nga xam ni yéen a janoog ñun ci sunu télévision bii di sunu label TV mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi moo xam ñi ci réew mi la moo xam sax ñi ne ci biti réew ñu ngi leen di joxaat sunu loxob xol ginnaaw bi nu santatee sunu borom subhaanahu wa taala julleeti ci yonent bi sëlmal ñaan sunu borom mi yor jàmm am yërmande am barke yal na leen bokk nu ko defal ci barke sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam barke weer wu tedd wi nga xam ni mooy chehru ramadan al mubarak. mbokk yi bu ko defee rek ziyaar yeeg ndokkeel yi ñu teg ko ci loxol kilifa diine yi ñaan sunu borom yal na yàlla guddal fan yi dolli wér yi sàkku ci ñoom ay ñaan waaye ñaanaaleel waajur yi nga xam ne ñooñu bokk njabooti ñun ñëpp ziyaara ñëpp ndokkeel ñëpp rawatina ni ngeen ko miinee ci seen émission jilsatu nabi di jataayu sayduna muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi démb dañu tàqamte woon dara tabarfakalla doyalunu woon mën ak yéen yëpp nag kenn ci ñun doyalul woon ci la ñu tàqamte woon ci la nga xam ni moom la ñu jëlee woon ca Ceeskaay ci tabarfakalla sunu doomu baay ba di alxaaji Mor Ñang al mufattis al imam tabarfakalla su ko defee mbokk yi ma digoon leen ni la ñu tàqamti ko woon dañu bëggoon rek tabarfakalla du ñu doyal sax waaye mu mosalaat ñu leneen ñu jotati ca parce que dañu nekkoon ci lu am solo mooy li nga xam ni dafay yàq sunu tabarfakalla liggéey bi ñuy liggéey ci weer wu tedd wu sell wi nga xam ni weer la woom ci la ñuy màng la ñu soxla yëpp pour dem aljana ñun ñëpp départ nañu ñu nga jëm aljana lana ñuy dévier ba mu mën a yàq sunu tabarfakalla weer wi alaaji Moor ca la ñu nekkoon ak Moor macha allahu rabbi ma diggoon leen ni danaa ko delloo si bàyyiwuma ko sax mu noppalu dama xiyaat rek delloo si waat ko pour mu profité rek yeggaleel ñu la mu àndoon ak ñun donte du mas a yegg waaye mu dolli waat ñu bokk man ak yéen ñu bokkaat tàqamti ko waaye ma jaar ca nuyu nekk Sëriñ Lamine Ndiaye At-Tijaani ca Thiès borom kurus ga su ko defee alaaji Moor ma wax la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu nga àndaat ak gaay yi. naouzu billahi min alsheytaani allaini irrajim zi ludwan bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi alladi qaala fi muhkami tanzili rabbana la tuaxizna in nasina aw axtana wassalatu wassalaamu ala sayidi saimin sayidina muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat ñaareeli yoon kem ni nga xamee noonu lañ ko defee woon démb ci jataay bi waaye di nuyuwaat Mouhamad Taha di la waxaat wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh di nuyu nag suñu benn baay boo xamante ni foog ñu seette ko ci baay mu yóbbaale képp kuy kilifa diine muy Alxaaji Xalifa Kebe di ko ñaanal yàlla salaam ak sutur ak gudd fan yàlla defal ko ci barke Sayidina Muhammad ñu ngi lay wax Mouhamad Taha wa aleykum salaam wa rahmatullah. jërëjëf Alxaaji Mor Ñang boo ñu nuyulee Baay Xalifa nuyuwaaleel nga ñu mbooleem waajur ya nekk Thiès waaye nuyuwaaleel nga ñu mbooleem xadra bi. Alxaaji Mor démb gars yi dañoo tàqamtikoon benn mbir doy lu ñu woon nag ñu ne woon nan la ñuy def pour rek aar sunu koor gi protéger ko ba yóbbu ko fa ñu bëgg démb ñu nekkoon ci loolu nga ñu koy aaral di ñu wax ni lii nag moom su amee rek koor gi yàqu na laaj moon nga joxoon ñu ñett deseloon ñu yeneen ñett laaj moom duñu bëggoon yeneen ñett yooyu ñu profité ci biir émission bi Jilsatu Nabi nga mayee ko gaaw jox ko jaam ñi balaa sunu émission di tëjaat. fa tabarakallahu am na sax ay laaj yu ci tàbb ci diggante jigéen ak deretam ndax démb wax joxe nañ ko dars joxe nañu li nga xamante ni mooy lekk ak naan joxe it yaakaar naa li nga xamante ni moo nekkoon sëy wax ko ca aaya ba nga xamante ni moo ko tere woon waaye biñ ci bëgg a leeral rek mooy jigéen ndax boobu laaj moo tàbbi ci deretam bu fekkente ni dafa gis dereti mbaax koor ga dog na waaye bu setee it bis boobu du ko mën a am waaye bu subaagee bu xëy na ndax dafa bari ci jigéen ñi ñoo xamante ne bu ñu xasee gis deret fa la ñuy jóge wori dëgg la de te képp ku ci desal yàlla benn bi sa kooru weer woowu du dem waaw beneen bi ci desit jigéen mën naa am doom ca gannaaw suba ga mu woor ndax dafa pare set te yarama may ko mu mën a woor
kem jigéen mën naa am doom 7 te du mën a woor ndax wéram moo ko mayagul mu woor. kon yooyu mooy laaj ji ñu ci laajo ñu tàbbalaaleel ko ci ba jigéen ju ci nekk. soo ci tolloo xam ko. macha allah am na solo. beneen bi ci des muy waxoon nañ démb nit mën na lekk wala mu naan te kooram du yàqu. waaw ndax li tax ñu wax ko mooy aaya alquran bi ñu ubbee. yàlla na boo ñu topp lépp lu ñu jimbaa ñu fa kastalu ko. ci jamonoy sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku mu mës a dal doo fay. waaye muy dem di dem ba mel ni gars yi dañ koy bëgg a tey. Omar ibnul Xattaab yegg si ci xilaafaam ni ku mu dalati da ngay fay te mu mës ni da nga koy def loolu moo waral ñu mujj ko delloosi ci diine wax ni ku juubooti na nga fay bis ba. kon ñaar yëpp ixtilaaf ummati nag rahma. loolu moo taxoon ñu wax ko démb leeral ko tey. macha allah yal na yàlla barkeel. beneen bi ci des. dese naa ñett de. ñett nga dese ci laa jëm noonu. waaw kay daf ci bokk. bi ci jiitu mooy wàccu. wàccu nag mën na bañ a yàq koor waaye mën naa yàq koor booy am na lu des delluwaat. wàccu dina yàq koor ci kaw bu dee borooma ko tey jël loxoom def ci gémmiñam wala mu def fi pexeem ba wàccu. day yàq koor. waaye bu fekkee da ngaa wàccu lépp gént dara delluwaatul sa koor yàquwul. beneen bi ci des. muy intention. nga yéene ni da ngay dox jëm ca la ngay dogi ba yegg ca fekkoo fa la ngay dogi dañ lay jàppale ku dog. yàq nga sa koor. ndax innamal a'malu binniyat loolu la woon. du loolu la woon. kon ki yéene wax ni kat man damay dox. wala nga yéene àgg ci xale bu jigéen boo tey. wala boog nga def lu bokkul ak loola ba sa koor dog. yaa ko tey te mu taa mu joo dog. waaye da ngaa yéene dog. macha allah moo tax boo jàngee ci Laxdari yu xeetu laal yi ñeent lañu. fa in lam yajidha lam yaqsidha. bu ma fi nekkee di wax ay arab sa yàgg moo yéene ko ca am ko ca. am ko ca te yéene woo ko ca. yéene woo ko ci amoo ko ci rek moo dul yàqu koor. waaye même boo ko ca yéene am ko ca at yàqu na. d'accord na kon yéene day dugg ci yow yéene nga rek nga def laaloo amoo mais mu yàqu. dëgg la kon ki koor woor tamit te yéene ko intention bi dafay am bi tax ma mujj bu mujj bi nag. mooy bi ñu wax ni mooy masturbation. masturbation. waaw mooy la mooy def ay pexe ba génne li ne ci yow. am na koo xam ni àndul ak jigéen. d'accord sëy ak moom. waaye moo defi pexe ba tuur ndoxam. day yàq kooram. day yàq kooram ci benn charte du yàq kooram. mooy dafa tëdd gént mu tuuru wala mu def leneen bu boobaa yàq ko boobu tamit dañ koy jël aj ko ci charte massu duburi du firi njàpp. waaye man massa dubura gayrihi fa xukmuhu xukmu lamsi imqatada lazata aw wajadaha. d'accord dañ koy atte ci atteb koo xamante ni daf ci doon yéene bànneex baa mu am ca bànneex ba. ku laal ba su keneen. ku laal ba su keneen. moo tax ci foofu. fi ngay jàppe ni bu la nit nee ci bëccëgu weeru koor jigéen mën naa summeeku jël dënnam teg ci sa gannaaw di la maase war nga ni ko loolu mënut a nekk ndax bu fekkee góor dong la bu la jigéen tegee dara nga yëg dara. ku yëg dara génne dara. dégg nga oustaz ne te ku yëg dara génne dara. loolu de ragal naa ko nag. yàlla kon ku yëg dara ba génne dara. yaa yóbbu sa bopp ci yàq sa koor. kon taaha. dafa fekk ni yooyu ñooy yàq koor waxoon naa sànq nag ni am na yuy ñaawal koor ba far koor mujj yàqu. yuy ñaawal koor. ba far koor mujj yàqu. waaye yi koy ñaawal nag alaaj Mor du ma ci profité gaaw. mën nga cee am ñett. ma am ci ñett waaw. xam nga bu ci jiitu. ban ak ban ne ci derub jàmbur ba jant bi so. waaw loolu de dëgg yàlla ñaawal na koor. woor ba pare ne ci deru jàmbur. kenn du la sa koor yàqu na waaye heure bu ñu la fayee da nga ko fayee waat bor. waaw dëgg la de. bari woon na koo xamante ni salaire am touché la tudd dafa dem touché ji rek. mais du ci laal dara. waaw mais du ci laal dara day touché rek joxe. ndax ci waay la nekk topp waaja ba far ñu jël lañ ko waroon a jox ko waaja. laaj Mor kon nag kooru Sénégal moom damay tiit ne mbaa du dañuy touché di joxe. bu doon facture bu ngoon jotee bu ndogu jotee da nga naan kii du ko mën a fay la waaja waxoon loo liggéey ba fay ndaw si. góor ga ni jàkk xool ko ni ko luy loolu mu ni ko man kay déggoo baat bu ma wax dafa am ñu fi toog ma nuyu ñëpp mu ni ko lan nga nuyu mu ni ko kii daa sant loo kii sant li kii sant gëy kii sant ba kii sant fay kii sant ndaw kii sant si ma ni ko loo liggéey ba fay ndaw si. aywa mu nuyu ñëpp. mu nuyu ñëpp waaye di nga gis ku liggéey ba ngoon faye ko ay nuyoo ci ñëpp mooy loo liggéey ba fay ndaw si rek ngay mujj wax. nekk ci deru nit muy benn.
waaye bi ci des mooy yow jëwatoo mais da nga caa boole di sos mu tudd fen te taaha alquran moo addu ci wax lu dul dëgg mu ne ñu yaa ayyuha alladina amanu lima taquluuna maa la tafaaluun kabura maqtan inda allahi an taqulu maa la tafaaluun yàlla daal ni lana tax ngeen di wax lu ngeen narta def li gën a naqari yàlla ci àdduna mooy affiché indo dawal ka booy affiché indo ñëpp ñëw dagg ticket dugg cinéma toog nga dawal ka booy yàlla daal ni moom lii daal la du bii nga affiché woon de la mu wax ak la muy def bokkul jege yoowuñu yàlla ni loolu baaxul bëgguma ko kon fen day gàkkal day yàq ay yére ndax tâche bi ci nekk du tâche bu ndaw waaye beneen bi ci des jóob mooy wéet ak ku la lewul ah même boo yeggul ci moom xam nga daa wéet goo xam ne ku ca yegg sori ah déet même boo ci yeggul sama baay dafa wax doom ma ni ko laa bayka baay mu ni ma nit mën naa muñ lu ko lewul te du mën a muñ ku ko lewul mën naa muñ lu ko lewul te du mën a muñ ku ko lewul dëgg la moo tax des fois nga dégg ñu ni diw muñ kat da ngay laaj lu mu mën a muñ ah ok ok am na koo xamante ni alalu jàmbur bugg ko ndax yoonam newu ci waaye du jaar mu ko xale bu jigéen yoon te yàlla am koo xam ni kenn du ko gis ci ay caaxaan waaye kuy naan ngelaw bu gisee caagi lu safa wax dëgg la de moom lu mu jekk ko mu dem dëgg la de kon koor mën nañ koo bañ a yàq ci jëf yi nga xamante ni mooy juróom benn yi ma la wax juróom yi góor ak jigéen bokk ko benn bi jigéen dong moom ko waaye def ci jëf yu ñaaw ba tax sa koor far yàqu te doo ko tey kon xam nga lu am solo mooy delluwaat ca la shaa'ir ba waxoon lu mu waxoon daf ni woon wa asdaxul qadiisi qawlu rabbina wa qawlu hadiyillahi an nabiyina kon nag yaa ayyuhal aflaanu an mawlaahu unzur bi ay cheyqin talqaahu est-ce que est-ce que est-ce que est-ce que yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ni aljana nga bëgg a am wala boog diplôme bi ñuy joxe gannaaw koor waa la na war a tax nga ñàkk fayda ba jël loo xamante ni jaru ko mës ngaa gis kuy fay bañ jox ko ticket déedéet kuy jëw nag bañ jox ko déedéet kuy jëlu moomul déedéet man gisu ko waaye lan moo ci jarate ba yàq ci sa koor allahu akbar la waykat ba wax kon ñun ñëpp moom la ñuy fexe concentré wu fexe ba sàmm sunu koor mu bañ a yàqu alaaji Moor yàlla xam na ni li ma amoon ci waxtu dafa jeex tàkk ndax def nañ ma siiñ bu yàgg waaye fi nga nekkoon moo am solo ma la doon bàyyi ngay daaneel waaye alaaji Moor kàddu gu mujj rek ngay tàggoowee tabarfakàllaa ma delloowaat seen bi seeni woroom kàddu gu mujj mooy ñoo ngi ci weer woo xamante ni weeru promo la benn farata bu nekk dinañ ko yégal ci daraja juróom-ñaar fukk lépp loo xamante ni naafile dañ ko yégal ci darajay farata nit ku ko def ñu fay la ko kon nañu góorgóorlu di weeru promo bi ñu jël ci weer bi waaye bu mujj bi mooy ndokkeel la ñaanal la yàlla fii nga toog yal na yàlla barkeel la nga daan def cayu Cees yaak yeneeni bërëb ya ñu cay gis succès ak ndam yal na yàlla defal la ko ci barke sayidina muhammadin boobu ëllëgee télé bi yegg fu nekk ci àdduna ñëpp gis ko wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi seen émission Jilsatu Nabi sallallahu alayhi wa sallam ma ngi noonu waaye gan googu la leen andiloon tabarfakalla ci fan yi waaye du ni ma leen ko waxee woon ne woon naa leen ay boroomi xam-xam yu tedd yu bari xam-xam yu ko mën a joxe laa leen di taamul di leen ko andil ci sunu jataay wi maa leen ko dig insha allahu rabbi balaa may dellusiwaat sax nag man ak samay émission maag yéen danaa andiwaat beneen borom xam-xam de ndax borom xam-xam yi ma xam ñu bari lool te mën ko joxe ñu ngi ci yoon wi di ñëw de maag yéen insha allahu rabbi Jilsatu Nabi dana neex maa ngi ñaan sama borom yàlla na yàlla defal ñu tawfiix mayaat nu fekke suba insha allahu rabbi ci beneen émission Jilsatu Nabi waaye it ma dalal beneen borom xam-xam insha allahu rabbi mbokk yi maag yéen suba lay doon ñaan sunu borom suñu mujj kàddu yàlla na doon kalimatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah jërë ngeen jëf yéen i janoo woon ak ñun di ànd ak ñun ci sunu Label TV yal na yàlla dolli seen i xéewal te dolli ko ci Label TV ba kenn ku ne yëg yokkute ci biir ci barke sayyidul wujudi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh